tey dañu dajale acteurs yëpp ci réunion boo xamante ni moom lañuy mooy réunion comité départemental de développement ñu jagleel ko wàccaayu nawet bi nga xamante ni si nañuy dugg muy nawetu 2024 nawet boobu nag pour ñu dugg ci dafa am ay matuwaay yoo xamante ni dañ ko war a jël ñu war ko jël en relation ak les collectivités territoriales les services de l'État mais ñu am nag coppite guñ ci def ren ji muy dugal ci ñi nga xamante ne nii mooy partenaires yi les partenaires privés ñi nekk ñëpp ci biir département bi ak ñi nga xamante ne nii ñooy yenn communauté yi ak yenn organisation yi ñu mel ni les mouvements de jeunes yi fi nekk le conseil départemental de la jeunesse lu mel ni ODECAV ak ñeneen ñooñu war a ñëw jàppale état ci li muy liggéey ci biir liggéey boobu ñu gis ne am na solo ak doole goo xamante nii ci suñu biir action ren incha allah jox nañ ko armée ndax Tëngéej ku ko xam ne génie militaire fii la nekk ci camp bi Bargny te ñoom ku leen xam ne yàgg nañu liggéey yu am solo liggéeyu génie civil liggéeyu leneen di réaliser ay pont di am lu bari loo xam dañ koy def ci canalisation yooyu nag armée dañ koy gën a dooleel ren fii ci département bi ba action bu ñuy def ñoom ñu bokk ci bu baax a baax loolu nag tax tey jii ñu daje waxtaan suñu biir xool situation hivernage bi wàccaay bi fuñ ci toll service bu nekk def présentation am wax ne fii laa ci toll ci préparation bi nit ñi aussi jël kàddu ku ci nekk lépp loo xam te ni inquiétude la boo ci am nga wax ko wala loo gis ci biir département bi loo xamante ni yaakaar nga ne buñ ko teelul lijjanti jafe-jafe dina am nga wax ko ñu indi ci ay tontu yi ci des ñu noté ko pour indi ci ay saafara ci nu mu gën a gaawee saafara yooyu nag dafa doon loo xamante ni gën ko toppal suñu bopp parce que du ñu bàyyi ba nawet bi ñëw ñu doog a indi ay saafara loolu moo tax service bu ci nekk del na topp ci li nga war a def di ko surveiller ba nga def ko ngir population yi bañ a am benn jafe-jafe loolu moo doon solos ndaje tey bi ba mais ndaje bi aussi am nañ ci mbégte ndax gisal ngeen ko seen bopp gis ngeen salle bi ni mu feesee te salle bi yëpp ay responsable ñoom ñëpp buy see woote bi ngir waxtaane li nga xamante ni daf ñu yitteel ñun ñëpp muy CDD bi ñu jagleel ko nawet bi ñu jëm dañ leen a jox ab ñu ci bari na leen fii ak le 15 juin bi ñu jëm ku ci nekk li nga war def na nga ko def am na si ñoo xamante ne nii am nañu délai yi ñu jox xëcc nañ leen pour ñu conformer wu ci loolu ku ci nekk deen la topp ci li nga xamante ni wax nañ la ko ba boo ci amee gàllankoor ñu xam ni am nga gàllankoor ci nii wante li ci ëpp deen fexe ba li nga war a liggéey nga liggéey ko ngir population yi bañ am benn jafe-jafe ndaxte am na loo xamante ni boo ko tàmbalee sax mën nga ko wéyal même ba ci biir nawet bi mën nga wéyal di liggéey sa liggéey mais li nga xamante ni mënul ñàkk moom loolu da nga koy def balaa le 15 juin te loolu ñu gën ci taxaw ngir loolu mën a sotti incha allah am na ci nag point yoo xamante ne nii point yu ñu partagé la ñëpp gis ne am na jafe-jafe lu mel ni sortie 10 bi am na bassin bu fa nekkoon mais bassin bi dafa nekkoon ci titre foncier jàmbur boroom def fa tëj ko ñu ngi nekk di waxtaan di xool solution bi gën ngir loolu ñu mën koo saafara
ONAS am na solution yi mu fi joxe si benn station de pompage bu ñu fa war a def ñu ngi si bind nañu Eiffage ak ñeneen ñoo xamante ni ku nekk war na fa intervenir ci biir Tëngéej tamit nga xamante ni mooy centre ville bi am nañ fa ñaari point d'attention muy 2 canaux canal de l'Ouest bi jëm ba côté Ndéppé ak canal ceinture bi muy canal de l'Est nekk boo weesoo balaa ngay yegg Thiawlène mu doon ñaari canaux yoo xamante ni buñ leen réaliser wul def travaux yi ci liggéey bi ci war mën na indil jafe-jafe nit ñi ba sax mën na laal terre loolu moo tax ñu bàyyi ko xel bu baax ba wax ñi ko yor ne liggéey boobu moom duñ ci xaar liggéey boobu duñ ci xaar day tàmbali te dañ koy àggali incha allah te loolu ñun dinañ ko toppal suñu bopp loolu daal mooy li nga xamante ne nii génne na si ndajem tey mi moo doon nag ndaje bu ñu rafetlu ci nit ñi niñ si participer ak intervention yi si am di ñaan suñu borom lépp luñ fi tënkee mu may ñu kàttan ba ñu mën ko réaliser may ñu dugg ci nawet bi mu nekk nawetu jàmm loolu daal moom lañ fi tënkee tey ci